salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy dañuy topp suñu tutoriel tey dañoo ñëw ci lu am solo mooy 5 sites wala 5 chaînes YouTube yoo xamante ni mën nga si jàng naka ngay créer ay application yoo xamante ni si téléphone lay nekk. application yooyu mën na la may nga am liggéey, mën nga tamit créer sa application daal koy jaayal sa bopp. par exemple tey man Ousseynou soxla naa benn application boo xamante ni daf may ma mën a organiser sama temps au lieu ma dem di fay wala may sonn di fay développeur yi xaalis bu dul jeex parce que loolu ay millions yu bëri ngay fay pour ñu defal la ko léegi da ngay dem nga jàngal sa bopp langage programmation yi daal koy defal sa bopp. tey ban langage lañ jël mooy Java. balaa ñuy continuer si affaire bi xaaral ma wax leen langage programmation mooy lan, en général programmation mooy lan. programmation tout simplement mooy li nga xamante ni dañuy may ñu mën a développer ay logiciels. par exemple bu ñu ñëwee si Wikipédia ñu bëri xam nañu mu ngi nii dans le domaine de l'informatique la programmation appelée aussi codage mooy bind ay code. léegi code yooyu ñuy bind code dafa am ay langage yoo xamante ni moom lañ koy binde loolu lañ naan langage de programmation. langage programmation la mooy rôle mooy traduire ay algorithme bu ñu nee algorithme tout simplement mooy naka la ñu mën a def ba communiquer ak machine. par exemple algorithme benn exemple bu gën a ndaw tey bu nekkoon da nga bëggoon vérifier ndax am nga crédit wala amoo crédit naka ngay def. premièrement mooy téléphone tàkk na. boo paree bu dee nga xam ban réseau ngay utiliser deuxième mooy nga def dièse 1 2 3 dièse boo defee loolu pare nga cliquer sur OK boo cliquer OK résultat bi ñëw mu nekk benn processus. léegi étape yooyu bu si manqué rek yow mënoo xam sa crédit ñaata la. loolu tamit moo nekk programmation algorithme njariñam ci programmation parce que boo toppul si suivre benn algorithme tey boo defee sa programme du baax wala du mel ni mu war a mel. ok bu ñëwee fii nii mënuñu langage programmation en informatique un langage de programmation est une notion conventionnelle destinée à formuler des voilà gis nga day nekk yoo xamante ne da ngay formuler algorithme pour mën ci créer benn programme informatique. programme informatique mën na nekk benn application am nañ web am nañ mobile am nañ desktop. web mooy application comme site web yi ngeen ëpp li ngeen di visiter comme ay Seneweb Senego. mobile am na comme WhatsApp wala Facebook. desktop mooy ñi nga xam ne dañuy utiliser Office voilà Microsoft Office wala yu mel noonu waaw. léegi bu ñëwee ci chaîne yooyu tey dama leen tànnal bon am na 2 chaînes en arabe 2 chaînes en français et une chaîne en anglais. ok léegi ñu commencé ak chaîne bi nga xamante ni moom mooy la meilleure quoi moom moo si ëpp ay tutoriels yu intéressant waxuma la Java kese mais informatique en général c'est la meilleure chaîne mu nekk The New Boston. ki nga xamante ni mooy def tutoriel mi ngi tudd Bucky Roberts mu nekk benn développeur bu mag. voilà chaîne boo duggee am na tutoriel yu bëri mais li ñu ci intéressé mooy Java. damaa bës contrôle F moo indi ma fii ma tapé Java. léegi boo ñëwee da nga gis Java FX fii nii dalay may nga mën a créer interface ak Java. am na tamit comme programmer en Java voilà Java intermédiaire moo nekk nii wala Java game development pour développer ay jeux vidéo comme jeux yi nga xamante ne mi ngi si téléphone yi ngeen koy jouer. voilà boo ñëwee tamit Java gis nga Java beginner mooy Java débutant 87 vidéo te tiit kii tamit li mu expliqué dafa leer nañ. ok léegi bu ñëwee si Android ba tey Android boo ñëwee si Android moom tamit am na ci ay vidéo benn ngeen Android app development for beginners pour les débutants. léegi am na beneen Android app development for intermediate pour intermédiaire ñi nga xamante ne ñoom jot nañ programme mën nañ ñëw si bii nii. bu ñu jugee si kooku dañuy ñëw si ki nga xamante ne moom lañu naan Mohamed Essa mu nekk benn ingénieur irakien voilà bu ñu ko mënee waxee noonu. léegi moom tamit chaîne am na tutoriel yu bëri c'est en arabe am na UI UX user interface c'est-à-dire interface d'utilisateur ak user expérience utilisateur. ok léegi bu ñu ñëwee fii tamit ñu def Android gis nga mi ngi nii Android moo nekk nii mi ngi nii Ionic 3. pour bi moom pour créer application Android ak Ionic pas ak Java voilà Kotlin benn nouveau langage la boo xamante ni Google moom la bëgg utiliser te sax commencé na ko utiliser ñu bëri ñu ngi ciy développer ay application Android. ok bu ñu jugee foofu am nañ mën nañ bind fii Java tamit pour vérifier rek dinaa leen defal lien yëpp ci description bi gis nga mi ngi nii Java boo duggee mi ngi nii Java Network Interface Java Advanced I/O Java gis nga mi ngi Java Advanced. am na tamit Java débutant buñ paree boobu contenu arabe Java wala développement mobile ki mooy le meilleur mooy Hassan Roubaï
kii tamit liggéey na Google liggéey na tamit ak YouTube mu nekk benn développeur boo xamante ni bu mag la bu ñu reconnaître tamit à l'échelle mondiale moo nekk nii am na Java basique mooy Java débutant bi boo duggee tamit am na Java nouveauté yi fii nii am na Java FX boo defee Android tamit am na ay tutoriel si Android mi ngi nii Android Kids Programming Android boo xam ne jàngal xale yi naka la ñuy programmer loolu tamit lu am solo la parce que programmation ñëpp a ko war a jàng bu ñu jógee si foofu bon man moom sama chaîne favorite boo xamante ni jàng naa si lu bëri moom moo nekk bii nii les tuteurs du net ki nga xamante ni moom mooy def tutoriel mi ngi tudd Honoré Onwanu voilà ñu bëri xam nañ ko mu nekk benn développeur bu mag te tamit moom mooy cofondateur Paydunia Paydunia nekk benn solution boo xamante da lay permettre nga mën a fay ak sa compte Orange Money wala yeneen yi comme wari ok. léegi gis nga am na tamit Android colonne de WhatsApp da ngay créer benn genre application WhatsApp Android processus boo ñëwee tamit am na yeneen fii nii développé avec Android am na tamit Java yi nag mu nekk ñaari cours yu am niveau boo xoolee bis njëkk moo nekk programme en Java intermédiaire am na tamit programme en Java boo xam ne pour débutant la voilà moo nekk nii mu nekk tutoriel boo xam ne dafa basique parce que da lay expliquer concept yëpp ba nga comprendre ko. bu mujj bi mu nekk chaîne boo xamante ni fan yi laa ko recherche gis ko mu nekk chaîne tamit bu am solo chaîne bi lan moo ëpp lu mu nekk njariñ lan mooy njariñam mooy moom day topp style académique bi maanaam day expliquer notion par notion du bàyyi dara benn détail du ko bàyyi moom moo nekk chaîne bii nii bu ngeen si ñëwee rek mu nekk chaîne bu am solo ki def tutoriel mu nekk Dominique Liard cours.fr bu la neexee tamit mën nga dugg site bi cours.fr koor.fr ressources pédagogiques pour programmeur ok mu nekk chaîne boo xam ne loo bëgg gis programmation rek da nga koy gis boo duggee benn chaîne mën nga cliquer takk abonné boo pare nga cliquer waale fii nii xam ni nouveauté bu am rek dañ la koy envoyé chaîne yi boo xoolee bi abonné naa si ba pare mi ngi nii ok li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey bu nekkee am nga yeneen chaîne wala am na site yoo bëgg recommander ñi nga xamante ne dañuy seetaan vidéo bi mën nga ko def si commentaire yi jërëjëf ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci